ba tey mbokk yi topp saabal tomb net ak saabal TV sa Touba TV di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof maître Patrig Kabu àdduna ci jollusuy Usmaan Sonko yi ñu teg loxo te am ñuy wax ne am na lu ñu fekk ci jollusi yi muy xamle ne dara lañu ci dul fekk lu dul li Usmaan Sonko bëgg mu nekk ci kenn lu jàmm ñeel jollusu yi àddu te duñu wax dara lu leer seen sëlamaate yi mën naa dox ci ñeneen ñi waaye déet ci nun nanu jàpp ne jollusu yooyu ña nga ca armeel ya ma baamuwaat ko mu jeex benn yoon du ngeen ci fekk lenn lu dul li ñu sëñ Usmaan Sonko sant nu bàyyi ko ci teleelu ca jamonoy xew-xewi mars atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak benn yàlla woon ba léegi wër leen ak jàmm ci li nu bëgg ngeen xam ko su ngeen noppee nu jëlaat di li maître Patrig Kabu fesal saabal tomb net